sponsor yoo xam ne yéen ñëpp benn bon yëpp ngeen sol blouson xam ngeen ni gis na ko benn lamb ci Sénégal kon su yàlla defee sponsor yi moo gis de par suma xam-xam de par sumay relation ak loo xam ni mooy suñu liggéeyu waajur ginnaaw ba yàlla wéy ak yeneen bi respecté leen ma doxal leen ma leen jërëjëf mun kenn indi fii la benn kol gi di lang di nëbb du ëttatee te ngeen di gestu télévision bi borom soo ko sim di ko lire bàyyi laay fa ay mbokkam di leen ëttatee kii nga xam ne mooy suñu ndaw bi di présenté dafa nii oui seen i moroom bay bëri fii te soli ñu blouson t-shirt la ñëwee ci lamb ji kon nag respecté leen li ma leen jox déedéet caméra bi ngeen moom a nga nële te nag na saf boobu la boole dafa am loo xamante Bani. yoo xam ne ñoo koy gërëm laas waaw dëgg la sama boo demee gërëm sama papa waa du jël ndeysaan waa du waa dëgg ndeysaan mën naa la oh Ablaye ay na saw jaar rek ci kii ñu nga mel sax Ablaye ak ñoom ñëpp waaw kon tey jii ñun dama bëgg ñu jàpp si dëgg la sama papa yaa ko waaye xale ñu dëgg la yow ay naa rek ba dëgg la waaw ak man loolu may la ñen man nag mo loolu kii laa xamul waaw après le réew mi après loolu lu wax ba ay wàcc ay atala waaw dañ taxaw di yow ñaan incha allah rabbi su ma lay def merci beaucoup